benn waxtu ci suñuy makkaan ñi am mbégte du bég saa su ne rek di fi teew ngir dëkk leen seen xibaaru diggu bëccëg yi fas yéene kàddu rek li ci gën a fës ak ajub 2022 gi ñu nar a jëbnal bu yeboo rek képp kuy jullit na nga bég kontaan te xam ne dana am ndax Arabie Saoudite ñoo xamle lu nu mel fii ci diwaanu Sénégal nag ñi ngi koy waajal bu baax ba tax ministère gi nga xamante ne moom la ñu jox wàll gu ni mel xam le ne daal dina ñëw daal di dëgtal askan wi ca bërëb gi nga xamante ne nar nañ caa dem waxtu ba ak itam ñaata rek la ñuy daal di dëxëñ ci àpp koppar ngir mën faa yeggale ci biir xibaar yi danañ leen dëgtal kàddu Serigne Bassirou Gueye di procureur ga nee na rek kii di Ousmane Sonko rek bu mu génn ci biir réew mi loolee nag dañu ko koy daal di tere gannaaw ba nga xamante ne leader Pastef gi sàkku woon na ko ca procureur gu loolee. ci biir xibaar yi daañ ci toftal itam tolluwaayu mbas mi na xam ngeen ni ki tey ji docteur El Hadji Mamadou Ndiaye teew na nag ca suba sa daal di xam le ne fanweer ak juróom benn ci ay doomi aadama ñoo yees ci amee feebar bi la di coronavirus waaye kenn rek mujj caa ñàkk bakkanam waaye lu toll ci juróom ñaar ci ay doomi aadama jamono ji dañoo feebar ba lot ba ña nga nekk ca lalu hôpital ba ñuy xool naka rek la ñuy daal di fàggoo seen népp bakkan. asalaamaaleykum yaatal gi dañu koy dooree ak Sénégal fii nag ni ki tey jile ña nga xamante ne ñoo du ak ca diwaan Pomak tey yëngatu ci wàllu aj bile nee nañ daal aj googile atum 2022 dana am. loolee ki ka xamle moo di waa Arabie Saoudi fii ci diwaanu Sénégal nag ñu ngi nekk ci wàccaay gi ba tax état bu Sénégal jàpp ne daal dinañu ñëw fii ak ay fan rek daal di dëgtal askan wi kañ na aj googilee di am waaye itam ñaata rek la ñuy joxe ci ab koppar ngir mën faa jëme waaye itam teg nañ ci ne daal li nga xamante ne moo jëm ci wàllub séjour gi foofu lee ca diwaanu Arabie Saoudi teg ci lu jëm ci wàllub vaccin bi ba sax at yi nga war a am ngir mën a daal di dem aji ak quota bi nga xamante ne Arabie Saoudite jox na ko état ëpp Sénégal ngir mu daal di doxale ci lu nu mel loolee lépp danañ ko daal di génne dëxëñ ko ci ab communiqué daal di koy jagleel askan ëpp Sénégal rawatina képp koo xamante ne jullit nga te bëgg ngaa dem matale juróomeelu ponk wàllub islaam. procureur Serigne Bassirou Gueye moom nee na déet kile di Ousmane Sonko mu ngi sàkku ca moom ngir mu daal di génn fii ci diwaan Sénégal daal di wéy la dem fekkee ji états généraux de l'ECO ba nga xamante ne nar nañ koo amal ca diwaanu Togo maanaam Lomé capitale ba loolee nag ab fërëm la goo xamante ne du moom kat Ousmane Sonko lañ fa doon xaar mu teewee ko waaye invité nañ fa itam ñeneen ñoo xamante ne seen xam-xam lañ màcc na ci lu ni mel waaye itam ay kàngam lañu ca wàll ba nga xamante ne ña nga cay yëngatu. ñu daal di waxtaanee geneen pàcc waaye dañ koy jëmale ba tey ci wàllum politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar fële ca diwaanu Géejawaay ña ngay mbiccoo ko mbaalo jamono ji lee jubootuñu benn yoon ndax kii lee di Seydina Bougazelli moom jàpp ne daal dina tëgg ndëndëm ca élection locale yi 2022 yi ndax bëgg naa rek yootu mairie ba nga xamante ne kii lee di Aïssa Sow Diawara nekk maire socialiste ca dëkk boobee bëgg na kaa wutu ca fauteuilam googilee mu toog ba tax jamono jile ñoom déggoowuñu benn yoon moom Bougazelli nag demam googee ak fit googee mu am rek ngir bëgg a toog ca maire bu Guédiawaye googilee la ko may rek mooy lu toll ci 74 comité d'alliance de la République ñoom ñoo boole def ab say ngir téyal ko tànk ngir mu daal di bañ a wéet ca bëgg-bëggam googilee di leen fàttalil moom Bougazelli nag jamono jile neexawut ak benn yoon kii di Alioune Sall nekk jamono jile tembe may addo nekk maire Guédiawaye googile ci fàttali nag moom Bougazelli ay jamono daal di nañu ko fi daal di teg daal di koy jàpp ne ko ràpp ci kaso bi jëmale ci wàllu trafic faux billets ca sa ginnaaw ga sax dafa am liberté conditionnelle gannaaw ba mu feebaree feebar bu metti ca biir kaso gi lee élection locale yooyu sax la ñuy desandi ndax keneen na naka ci ndaanaan yi ci wàllum politique gi mu di Barthélémy Dias moom it fas yéene naa teg ndëndam di laaj maire ville bu Dakar te nga xamante ne kii di Soham Wardini moo fa nekk te moom sax bëgg na moom it itam daal di wutuwaat geneen mandat loolee nag na da nekk ab jafe-jafe ci kii lee ñuy duppee Khalifa Sall ndax ñoom ñaar ñoo ñëpp ci njabootam la ñu bokk te bu ñu fokkee ñoom ñaar ñëpp bokk bëgg-bëgg moom
taxawaayam dana daal di jafe loolu moo tax kii lee di Momar Jong xam-xamam màcc ci lu nu mel waaye itam nekk ab taskat xibaar indi na ci xalaatam ci njàmbaste foofu kii lee di Ibrahima Massali. yaakaaruma ni bu Barthélémy Dias taxawee rek di yóotu maire de Dakar dafay tekk ni Khalifa Sall jeexal na ci wàllu politique waaye nag liñ ci mën a jàngat mooy bu candidature bi li muy tekki rek mooy xeex bi nga xam ni moom la ay Khalifa ak ñoñam taxawoon pour xeex ko pour mu jotaat ay droits civils et politiques ba mën a bokk ci ay élections dafa mel ni xeex boobu commencé nañ ci tàyyi wala amuñu yaakaar trop ni ko dina am mujj ak njeexital ba Khalifa Sall mën a nekk candidat maanaam daal mel na ni ñoom jàpp nañ ni mënuñoo wañ loxo Macky Sall ba mu joxaat Khalifa Sall ay droits civils et politiques ba mu mën a bokk ci élection yi ñu dëgmal. lii sax dama yaakaar ni dafay indil jafe-jafe Khalifa Sall parce que nag bu Barthélémy Dias taxawee bëgg maire de Dakar te yàlla def ni maire de Dakar ki fa nekk tey mooy Soham Wardini dina indi jafe-jafe lool ci Khalifa Sall ci mu tànn diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias lieutenant bu fidèle la maanaam koo xam ne jox na boppam Khalifa Sall ba mu jeex waaye Soham Wardini itam lu ni mel la def parce que bi yàlla defee mu remplacer Khalifa Sall ci mairie de Dakar bañ na ko ba ña nga xam ne Khalifa ñoom la àndaloon di liggéeyal ci cabinet ñoom ñëpp la bàyyi ci seen poste. laata rek ñuy am lu leer ci Khalifa Ababacar Sall ci kan lay jàppale ci ñaar ñooñu entre Soham Wardini ak kile di Barthélémy Dias li nga xamante ne moom leer nañu képp moo di ab sommet gi nga xamante ne amaloon nañ ko ca diwaan Paris ñeewal wàllub Afrique ak wàllub koom-koomam gi nga xamante ne jamono ji nërmeelu na président de la République Macky Sall moom teewe woon ne boobu lee ndaje te la ko gënoon bëgg rek moo di naka rek la ñuy def rek ba bor bi nga xamante ne africain yi rawatina fii ci diwaanub Sénégal amee nañu ko dëkk occidentaux yi ñu daal di ñu ko jéggal loolee nag ca daje boobee président moom yëkkati woon na ca ay kaddu yooyee la ñu Claire Kanké Camara daal di tënkal. keroog ca ndaje G20 bi président Macky Sall dellusi na ca waxam ba woon maanaam dëkk yi am doole effacé boru réewu Afrique yi. mbas mi lëmbe àdduna si tax na ndaje bi gën a am maanaa ndax dañu seetlu ni koomu Afrique dafa ci nërmeelu bu baax. ñoo ngi séentu ay jàppale fii ak atum 2025 wante président sénégalais bi ci gis-gisam dafa ko xeeb loolu bu ñu sukkandikoo ci li mbas mi yàq fii ci Afrique. profité na ci occasion bi ngir woowaa G20 ngir ñu séddale seen wàll ci ndàmpaay yi dëkku Afrique yi wante jaarale ko ci ay anam yu wóor ba mu mën a amal askan wi njariñ. ndimbal li baax na loolu. wante tey Afrique soxlaam romb na fi ndax li mu soxla dëgg mooy ay coppite yu xóot ci doxalinu àdduna si jëm ci koom ak koppar yooyee ànd ak ay mécanismes yu ees yoo xam ne dëkku Afrique yi daañu ko àttan dafa ci nërmeelu bu baax. ñoo ngi séentu ay jàppale fii ak atum 2025 wante président sénégalais bi ci gis-gisam dafa ko xeeb loolu bu ñu sukkandikoo ci li mbas mi yàq fii ci Afrique. profité na ci occasion bi ngir woowaa G20 ngir ñu séddale seen wàll ci ndàmpaay yi dëkku Afrique yi wante jaarale ko ci ay anam yu wóor ba mu mën a amal askan wi njariñ. ndimbal li baax na loolu wante tey Afrique soxlaam romb na fi ndax li mu soxla dëgg mooy ay coppite yu xóot ci doxalinu àdduna si jëm ci koom ak koppar yooyee ànd ak ay mécanismes yu ees yoo xam ne dëkku Afrique yi daañu ko àttan. ba léegi suñu sukkandikoo ci président sénégalais bi Afrique dafa soxla bépp doole ngir mën a naawal boppam wante tamit mën a xeex ak terrorisme bi nekk ci buntu Afrique ak coppite yi ñuy seetlu ci jaww ji. jaajëfal na Angela Merkel njiitu Allemagne ba woon balaa muy tëj discours am ci ñetti poñ maanaam réforme yu ees beneen gis-gis bu ees ci partenariat diggante Afrique ak réew yu am doole yi maanaam benn New Deal wala plan Marshall ngir Afrique. te sax Claire Kanké Camara ñu dolli la ne la ci biir sommet googile ñeewal wàllub Afrique ak koom-koomam waxtaane wu ñu ca benn yoon ngir baal africain yi bor ya nga xamante ne amee nañu ko waaye ab dëkk bu amee gaz ak pétrole comme Sénégal est-ce que rek war naa mën na di bëgg rek ñu koy baal ay bor war sax bor googee sax ndax lu war la ndax dëkk en général bu amee li nga xamante ne moom la ñu duppee gaz ak pétrole koom-koom ga dafay daal di ball waaye fii ci diwaan
Sénégal dafa mel na loolee nag nekku fi ndax jamono jilee ñu bari sax ña nga yëy yàbbi ci lu nu mel ñu ngi wax ne sax même bu fekkee ne Sénégal amee na gaz geek pétrole googee ngir ñu daal koy mën a exploiter dana indi ay jafe-jafe te bu ñu ko exploiter ba noppi sax est-ce que askan wi dëggantaan danañ ca jëfandikoo comme na mu waree tontu li dañ ci ànd ak Omar Diop. fileeg atum 2023 Sénégal war a door liggéey bi jëm ci wàllu pétrole bi ak gaz bi ñu am ci njortu lool ni mën naa indi coppite ci dundinu sénégalais yi waaye mu am si ñenn ñoo xam ni ba tey amuñu yaakaar benn yoon ci bile situation. pétrole bi ak gaz bi ñuy wax ci réew mi ku gàtt fan du la fekk même bu fekkee am nañ ko mi ngi fi muy pétrole bi muy gaz bi dégg rek lañ ci am muy yow muy may muy sama doom ak sa bés sama sa sëtaat duñ ko gis duñ ko dégg. pétrole dëkk yi ko am yëpp réew Afrique yi ñu ko am ñëpp ñu ngi gis seen bopp mais man gëwuma ko foog fii Sénégal parce que ñun njiit ñi yàlla booleel mooy loolu. li ñuy wax nii ak li ñuy def ça fait deux pétrole bi kañ lañ ko dalee dégg ba tey jaay nañ licence bu yàgg ñi ngi ko jaay ñu ngi koy jaayante seen biir xamuñ li ñu koy exploité xamuñ li ñu koy jëriñoo. gannaaw ñàkk yaakaar gi ci yenn sénégalais yi ñi ci des ñoom ñàkk jumtukaay yi bokk na ci li ñuy laaj. pétrole bi mën na njëriñ parce que bu ñu xoolee rek ñu ne pétrole am na Sénégal mu ngi fii il faut ñu def ndànk rek bu ñu defee ndànk rek yàlla mën na def pétrole bi feeñ fii. xëy na ñun ñoo amul matériel yu ñu koy mën a génn rek parce que il faut dépp tubaab bi dugg si mën nañu génn pétrole bi mën a génn bu soobee yàlla bu ñu amee matériel bu ko mën a dindi rek dina am. gaz bi ak pétrole bi war a doon lu askanub Sénégal gis seen bopp bu baax lool waaye bile kilifa moom amul yaakaar benn yoon ci lu ni mel. Sénégal da ci war na mën a soqaliku avancé ba ñëpp xam xel na ne kat Sénégal kat lii di gaz bi ak pétrole bi am na ci chance dox na ñu askan wi seen bopp mën cee gis seen bopp bu am Sénégal bu amee pétrole am gaz ñun taxul suñu gaz wàññeeku taxul suñu pétrole gis suñu bopp avancé bi ci ñoom la yem ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko exploité ñun askan wi duñ ci gis suñu bopp parce que ñoom bii bukki bii njur bii sàmm la ñuy def. dëkk yu bare ci àdduna bi ñu gis ñu am pétrole ak gaz dañuy nemmeeku ab yokkute ci seen wàllub koom-koom ba tax sénégalais yi ñoom di xaarandi ba xam lii di gaz bi ak pétrole bi ñuy tudd ci biir réew mi dina coppi dundin gi. directeur office national d'assainissement fii ci diwaan Sénégal di wuyoo ci docteur Abdoulaye Mbaye àdduna rek ca liggéey ba ñu tàmbale woon ca dëkk bu sell ba di Tiwaawan jëmale ci travaux d'assainissement ya nga xamante ne ña ngi ko tàmbale woon ca atum 2018 moom jàpp na ne liggéey ba yemb na ba tax jamono ji la ca des rek mu daal di noppi ab képp toq kese lay doon ba tax jamono jilee booy mooyu rek danañu daal di jébbal liggéey gu sell ga ña nga xamante ne ñooy yeewoo ca dëkk googile ay kàddoom kañu ca jotaleel moo di Adama Thion. di remercier quand même xalif général di Tidiane bu ñu accueillir donc dalal ñu jëm am profité waxtaan ak moom alors il fallait que ñu ñëw wax ak moom wax ko ne kat doléance bi nga xam ni moom la posé woon ci début projet bi léegi jël état du Sénégal à travers le président de la République jël na ko en charge maanaam li nga xam ni moo wër grande mosquée bi jël ñu ko woon en charge ci projet bi mais léegi jël nañ ko en charge parce que sur 4 kilomètres yoo xam ni réseau mooy wër esplanade bi dañ ko jël en charge mu boole ci 175 branchements donc domiciliaires yi nga xam ménage yi nga xam ni kër yi di wër kii bi yëpp na mosquée bi yëpp donc dañu connecté wu ci réseau bi parce que su ñuy wax réseau d'assainissement il faut que ñu wax ni station d'épuration dafa war a am donc moo tax station d'épuration boobu bi ñu visité am na solo lool réseau bi aussi donc ci 26 kilomètres de linéaire et des stations de pompage day tax vraiment li nga xam ni mooy drainage ndoxu eaux usées yi mën a yomb les stations de pompage yi ñu ngi ci ñaar donc kooku déjà nekk na un système global boo xam ne moo ngi fi di wax ne rek loolu yembul donc on peut dire que ci 25% rek la yem mais PDA bi nga xam ne togg nañ ko ci eaux usées je crois que lii ñu def première phase la. jëfandiku gi ñuy jëfandikoo mbuus yi jamono jilee ñu ngi ko xayma fii ci diwaanu Sénégal ci at bi nga xamante ne ci la ñu nekk rek mu toll ci 200 000 tonnes ci ay déchets yoo xamante ne dafa ñëwal wàllu plastique gi loolee nag xam ngeen ne baaxut ci doomi aadama waaye baaxut itam ci li nga xamante ne moom la ñu wër ñu koy duppee environnement bi jamono jilee moonte ay jamono ca gannaaw rek assemblée nationale voté woon nañ fa ay loi yoo xamante ne dañu koy daal di tere waaye ba léegi rek bu ñu
ñu demee ci mbeddum Dakar yi ñoo ngi ko fay fekk reportage Henri Sène. bi ñu jullee korité ba noppi ci marché Grand Yoff bile gaaw a bànneexu ci dem bekk dikk bu yomb client yi le gën na lool ngir amal seeni course waaye duñ ko amal ci ay loxo yu neen mbuus yi le ñépp ko yor di mel ni rek ab mot saa yu ñuy génn. awma lu gën daal su ma ko amoon nag du ma utiliser lii peut-être suñu amoon les kii en ciment yooyu ñuy defar noonu par exemple comme Auchan yi mën nañu utiliser te en plus tamit marchand yi ñuy jaay. amuñu tamit produit boobu. ci boutique bile mbuus ba bëgg ñu ngi ko fiy jaay saa su nekk jaaykat yi ñii di douanier yi di faral di jàpp seeni marchandises wekk ko rek ci ab benn loi bu koy tere ñoom ñi le amuñu beneen pexe. ñëpp ay soutien famille lañ li gënoon a baax daal moo nañ jàppale nit ñi jàppale defaraat mbuus yi comme ni ñu ko waxee woon ñu bañ a jaay mbuus yu nooy yi yooyu moo baaxut yooyu moom dafay yàq alam bi. suñu jàppale moo di comme ñoom ñu ngi doon wax ni. nañu jàppale nit ñi ci 600 000 emplois par an mais léegi bu ñu yàqee mbuus rek dafay mel ni kon ñu ngi yàq 600 000 emplois par an ñi nga xam ne dañoo am liggéey boo xam ne ñoom xam nañ ni baaxul ci ñoom ñu xool naka la ñuy def ba bu ñu bañ a yàqal kenn seen liggéey ñëpp mën a liggéeyandoo kenn ku nekk am loo xam ne loo dépense wala. woote wu dëgg ngir ñu saytuwaat li jëm ci mbuus yi ak nuñ koy jëfandikoo ci lu yomb buñ ko teree def benn at ak léegi juróom-ñeenti junni tonnes rek lañu toggaat. ci atum 2020 juróom-ñaari fukki tonnes jàpp nañ leen xaaj bi yépp ci Dakar jëfandikoo buñ ciy def file ci réew mi daanaka askan wi miin nañ ko. ñu àddu jëmale ci wàllum njàng meek njàngale bi ak waa COSYDEP ñi génn ni ki démb rek di xamle ni daal état wu Sénégal atum 2021 waroon naa romb ci jafe-jafe yu muy am ngir daal di wutal ndongo yi ay ñoo xamante ne ñooy ne ca classe ngir daal di leen di wéyaleel seen wàllub njàng ndax jàpp ne loolu ab lajj la goo xamante ne état wu Sénégal lajj na ca te war na koo xoolaat kàddu yooyee ka ko yëkkati moo di Cheikh Mbaw moom moo nekk coordinateur COSYDEP ma ngi ko yëkkati woon ci ab jokkoom ak kili di Omar Apomendi. Aujourd'hui le système éducatif fait face à des gaps. Oui, ci wàllum njàng mi am na li nga xam te ne état du Sénégal def na ko waaye ba tey des na naam ni def na ay effort yi nga xam ne dina permettre ngir ñu corriger ab système éducatif bu Sénégal waaye dafa am ay gap yi nga xam ne jamono ji dañ ko war a renforcer bu baax a baax. te loolu du ko waral mooy suñu système bi nu muy doxee il faut ñu changer ay doxalin wala sax ñu daal di créer ab système bu bees bi nga xam ne dina méngoo ak doxalin àdduna loolu li ko waral mooy bu ñuy def revue annuelle de l'éducation sénégalaise dañoo gis ne dafa des tey ay efforts yi nga xam ne dañ ko war a déployer ci yeneen gox-goxaan yi rawatina ci wàllum abri provisoire wala sax ci wàllum jumtuwaay nga xam ne enseignants yi dañ ko nar a am ngir jàngale convenablement loolu état du Sénégal moo ci war a taxaw bu baax a baax bu ko defee ñu daal di am système bu dëgër te système bi nga xam ne soxlatuñu sax di xool yeneen système yi nekk ci yeneen réew yi ngir tabax suñu propre système te sukkandiku suñu aada ak suñu cosaan. À son effectivité, c'est un droit humain qu'il faut évidemment garantir. yegsi nañ ci pàcc bu mujj bi ñu koy jagleel wàllu wér-gu-yaram gi ak tolluwaayu mbas mi ni ki démb nag lu toll ci junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom ci ay test yi ñu jot a amal fanweer ak juróom benn ya ñoo mujjee amee feebar bi lee ñu duppee coronavirus waaye fukk ya ñoom ay cas contact lañ mooy ñi nga xamante ne dañoo laale ci feebar bii lee waaye xam nañu ca gannaaw ga fan lañu ko daal di jëlee waaye ñaar fukk ya ak juróom benn ya ñoom ay cas communautaire lañ mooy ñi nga xamante ne dañoo amee feebar bii lee waaye ba léegi rek xamuñu fan la ñu jëlee googilee feebar waaye dañ naan alhamdulilah ndax ni ki démb kenn rek fii ci diwaanub Sénégal ñàkkul bakkanam ñeewal ci feebar googilee ñuy tuppee coronavirus ministère gi nga xamante ne nag moom la ñu gàlloo wàll wér-gu-yaram bi fii ci diwaanub Sénégal daal dina caa teg ne di xamle ne lu toll ci juróom-ñaar ci ay doomi aadama ñoom jamono jilee dañoo feebar ba lot ba sax ña nga nekk ca lalu hôpital ba ñuy xool naka rek la ñuy def ba daal di sauver seen dund loolee ki nga xamle moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllub prévention bi fii ci diwaanub Sénégal rawatina ca makkaan gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram sa noonee la ñuy daal di yëkkatee jotaayu xibaaru diggu bëccëg yi neem jàmm du doy ñu ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ngir dolli leen yeneen i xibaar jàmm xéewal